naa ni moom sonn na ci yow de gis naa mu tout le temps day ëmb xolam indil la ko te yow nee nga daf lay solal yenn saa yi mun ma kii dafa ko sox ma ne ko sox mu ne ma waaw ma ne ko noo ko soxee mun ma dama koo daaj ci bëteen dem roof ko ci bopp néew kii ma ne ko waaw mun ma kii mënumaa bàyyi waaye léegi xoolal façon nit yooyu kan moo leen mën a freiné xoolal man genre nit yooyu kan moo leen mën a freiné laa lay wax nga liggéey sa alal ba mu baax nga ubbi sa boutique nit ñëw dàqale ci boutique loolu du jeex du xaaj wala ñëw jënd sa kër waaw xëy rek ñoo waxaale kër gi wala nga jël sa oto bu bees tax parce que man mos naa gis benn waay ci benn dëkk ci biir Saloum xoolal ay boor yu timis mu ñëw fekk mooy ci kër chef de village bi ma ñëwee mun ma sëñ bi man de yow laa soxla woon ma ne ko waaw ñu daal di génn mu daal ma yóbbu mooy ci jamono Berlin Berlin bu bees tax yaa ngi dégg Berlin bu yëpp kër yi ba fees nag xoolal mun ma dañ maa boole ak yow ma ne ko waaw mun ma oto bii de ma ne ko waaw mun ma dama ko bëgg a moom ma ne ko da nga koo bëgg a moom mu ne ma waaw ma ne ko ci naka mun ma nga defal ma ay mbir rek waa ji lebal ma ko ma ne ko ah ma ne ko sëñ bi yow ma ne ko yow loolu nga may doyee mu ne ma waaw waaw mu ne ma kii ma ne ko waaw mu ne ma oto bi ah damaa bëgg moom ko ma ne ko léegi moomeel bi naka lay demee mu ne ma damay defal ay mbir waa ji lebal ma ko xanaa doo borom xam-xam ma ne ko sëñ bi mu ne ma waaw ma ne ko yow moom it moo ñu waxtaan quoi waaye nangu maa dégg sax waaye xam nga moom nan la dee siiru bi nga xam ne moo ko doon siiru moo ko kort boobu moo ko rey moom yéen nekk la borom moo ci fanaan waaw dañu wax ci bu baax waaw yéen nekk la borom moo ci fanaan amul benn werante gis nga affaire bi moom jafewul dara waaw jafewul dara tax ñu doon gas moom moo ci dugg waaw waa ji liggéey alalam embauché la ci oto yow ngay lijjanti sëriñ bu la lijjanti pour waa ji lebal la oto kaw nag mos naa fa am benn histoire boo xam ne paa bi kër gu mag la xale yëpp ci lañ juddoo yaa ngi dégg tabax ko ay appartement yi dekati paa bi jaay na kër gi bu yàgg ba waa ji miite ko ci turam te kenn yëgu ko tegu ko bi góor gi dee borom kër gi ñëw dajale njaboot gi ne leen nag ah wax dëgg damaa bëgg a jot ci kër gi jaay na ko jot ci kër gi ñun ñëpp taxaw nañu miraas nga naan jot ci kër gi mënu miraas kër gi jaay nañ ma ko yàgg na gën na ay këyitam teg signature góor gi affaire CD yëpp tout gis nga taw bi dafa xaru léegi xoolal catastrophe yooyu loolu noonu kan moo mën a contrôler loolu daara keneen yàlla moo koy rek waaw gis nga affaire bi moom du yomb waaw waaye dox bi moom daañu yegg fan jëm ñun amul benn werante départ na ca du taxaw jant bi fenk na ca du dugaat il faut que mu dem ba so mission bi xale yi ñoom ñooy daje gaay amul benn werante ñoom ñooy daje gaay de wallaay war a dul kaaba jotaay bii nga gis ni dana mos a xumb ci zaahir lool sax waaw parce que jamono ngi ñëw nit ñi dañuy sonn boo leen waxul yàlla kese dañ la fay bàyyi commencé na sax parce que fi mu nekk boo seetloo képp ku doon woote ay caaxaan rek am na ku lay saaga donc képp ku doon woote ay caaxaan kese am na ku lay dagal ci réew nañ bàyyi xel ci loolu waaw waaw kooku koy amul benn werante loolu mooy li am xam naa kon dañuy ubbi antenne bi comme ça ñu mun ko jàllantoo xaaral ma indi micro bi. Arrêtez.